أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di julli ci di sant yàlla sunu boroom di julli ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam di sant Cheikhna al Xadim di ñëwaat nag tey jii ci guddik ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 di guddik aljumaa ñu ñëwaat ngir ci kàttanu yàlla ak ndimbalam woy ci liggéey bi ñuy liggéey lislaam te mooy di def ay téere yoo xamee ne ni ci diine la jëm ci lu baax la jëm ba noppi di ko firiwaat ci son ngir bëgg képp koo xam ne rek bëgg nga cee jariñu nga mën cee jariñu ci bokki jullit di bokki taalibe yi kon tey jii nag ci dogalu bi yàlla téere bi nga xam ne moo tudd inshaatul uqul min iqaalil fudul te mu jëm ci ilmul mantiq moom lañu bëgg a tàmbali ngir firi ko mantiq nag xam-xam la boo xamee ne nii li ci ibnu taymiya waxoon rek ne laa yaxtaaju ilayhi dakiyu wala yantafiu bihi lbalit ku ñaw ku yewu xaj na du ko soxlawoo ndax la ëpp ci la muy wax lépp daanaka bu sam xel yaatoo day fekk doon na loo xam ne li xamoon nga ko waaye bu fekkee xel mi dafa gàtt nag pour nga mën cee jariñu pour nga mën koo comprendre day jafe kon day mel ne noonu rek la tëddee bu ko defee nag téere bi fi la tàmbalee waa ñu njëkk a ñëw nag ci turu téere bi li muy firi mooy maanaam xel mi doomu adama am léegi-léegi man nay mel ne lu rëtu maanaam lu tënku loo xam ne dañ ko takk dañ ko tënk ci fa mu war a màcc jëm maanaam ab yëngatum fa mu war a jëm ci lu baax lu ko amal njëriñ léegi du koy def day wëndeelu rek ci ay caaxaan wala ay neen wala yu kan xamul léegi nag tënk boobu ñu ko tënk ci mu ne ci ay neen rek léegi nag tënk googu moom la ñuy dindi su ko defee nag mu mën a jëm ci loo xamee ne ni daf koy amal njëriñ waaw fi nga xam ne fi la nekkoon te mooy ci ay neen ay caaxaan di xalaat ci ñàkk solo day jóge foofee mooy day tënkeeku ci loolu jëm nag ci loo xam ne daf koy amal njëriñ moom la baat bi firi inshaat al uqul min iqalil fudul bu ko defee nag fii la tàmbalee seen mbokkum taalibet di Mouhamadou Awa Balla di doomi Serigne Moustapha Hafsa moo ko taalif téere bi nag tàmbalee fii kon dañ koy firi rek comme ni ñu doon firee téere bee ñu defoon te mooy kayfiyatul wusul ila luwaabil usul mu jëm ci ilmu usul fiqh nga xam ne dañ ko doon fireenu baat comme ni ñuy firee téere xam-xam yi rek biit incha allah noonu lañ ko fas yéene firee am na yu jàlloon ya ko jiitoon yi jiitoon kayfiyatul wusul boobu moom xaj na fireenu maanaa lañ ko doon firee waaye bii nag ñaari yii mooy usul boobu ak bii moom dañoo bëgg di ko fireenu baat ndax day bari ci bokk taalibe yoo xam ne xañ na dañ koy bëgg di ko jàng su ko defee buñ leen ko firinu baat muy gën a neex a xam mooy gën a neex a comprendre ci ñu koy firinu maanaam ndax ci la maanaam bi di gën a leer su boobaa moo tax ñu bëgg ko firi noonu incha allah kon ñu tàmbali ko fii la tàmbalee bismillahi ci tudd turu buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf arrahman yàlla mi nga xam ne mooy aji
xéewal yi dijji ci àdduna arrahim yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewal yi soyo ci àllaxira alhamdu mboolem xeeti cant yëpp lillahi ñeel na yàlla waxdahu yàlla moom rek moom cant yëpp wasalaatu dolli tere wasalaam ak dolli ko wóolu ala man yàlla nekk ci ki nga xam ne laa nabiya déet ab yonente baadahu di nekk gannaawam yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci yonente bi nga xam ne yàlla yónni waatut keneen gannaawam muqaddama lii lu ñu jiital la kon lii mooy li nga xam ne moo jiitu ci téere bi bu muqaddama bi jeexee su ko defee nag ñu doog ko dugg ci dëgg téere bi kon yi ay leeral moo ci ay leeral ci lu jëm ci taalif beeg yu mel noonu ci lañ ko ciy waxee alhamdu mboolem xeeti cant yi lillahi aji nekk la ñeel yàlla alqadim yàlla mi nga xam ne mooy aji jiitu mooy naka jëkk moo fi nekkoon doonut koo xam ne dafa sosu comme ni mindee fi di sosoo yàlla moom melut noonu dafay mas a nekk naka jëkk loolu mooy qadim albaari yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji gis ngeen ni ma ñëw ci alquran wallahu alxaaliqul baari mu kawiru layl moom mooy ki nga xam ne moom mooy dugal moom mooy tàbbal guddi gi ala nahaari ci bëccëg gi mooy léegi-léegi comme ni ko alxuraan waxee yu kawiru layla ala nahaar maanaam léeg-léeg guddi gi mën nay gën a gudd bëccëg bi léegi-léegi bëccëg bi mën nay gën a gudd bëccëg bi mën nay gën a gudd guddi gi fi mu ne ci jamono ji ñu toll nii mooy weeru décembre jëm noonu fi ne ñu ngi toll ci weer yi nga xamee na ni guddi gi mooy ëpp bëccëg bi waaw kon yàlla mooy ki def loolu mooy ki nga xam ne bu ko neexee temps bi nga xam ne mooy waxtu yu guddi gi mooy day ëpp bëccëg bi bu ko neexee bëccëg bi ëpp guddi gi fi mu ne nii nag ci jamono bi ñu toll nii mooy jamono bi nga xam ne guddi gi mooy ëpp bëccëg bi comme niñ ko xamee rek ci ilmul falak fi ne ci normal fekkee ihtidaal am na bëccëg bi fukki waxtu ak ñaar lay doon guddi gi doon fukki waxtu ak ñaar waaye bu ñu xasee weesu foofu nag bëccëg bi day daan tàmbali di ëpp day dem ba ëpp ko ñetti waxtu nga xam ne kon guddi gi daanaka juróom-ñeenti waxtu rek lay doon bu demee ba weesu loolu maanaam da koy delloowaat lam ko ëppee woon bu ko delloowaatee bañ tolloowaat ñoom ñëpp ñu tolloowaat waaye su boobaa nag bu rëccaatee bu ko defee nag léegi guddi gi day daal tàmbali di ëpp bëccëg bi dana dem ba ëpp ko ñetti waxtu nga xam ne kon su boobaa guddi gi juróom-ñeenti waxtu lay doon su weesoo foofu daal koy delloowaat ñetti waxtu yi su boobaa ñu daal tollaat su ko defee noonu lay doxee ci biir at mi mépp loolu lépp nag suñ borom moo ko def waaw man yàlla mooy ki nga xam ne may yasa ràññeet le na al insaana nit bayna jinsil xayawaan ci diggante xeetu xayawaan nag mooy ndundet naatiqan mbir moom mu doon kuy koo xam ne maanaam day tudd waaw mu doon kuy wax daal koo xam ne day xalaat di wax moom nit bil xis ànd ak xis mooy day dégg di gis di wax di yëg yu mel noonu alxawaasul xams ko ne xam nga mooy li nga xam ne da nga ko gis wala nga dégg ko wala nga mus koo xam ne mu saf wala nga làmb ko mën koo doj yu mel noonu kon doomu aadama ci jinsi bu mu bokk te mooy jinsul xayawaan ndax xayawaan nit ma nga ca mala ma nga ca moom xayawaan mooy lépp lu am ruu rek fi mu ne ci mantiq dañ koy tuddee al xayawaan waaye nag nit nag ci biir bi mu nekkee ci biir jinsul xayawaan moom nag dafa am dañ ko jàng ci kanam li ñuy tuddee xaasa buñ demee bay wax ci al kulliyatul xams lil mufrad ci kanam danañ ko ci leeral waaye moom bi mu bokkee fi mu bokk nga xam ne léegi moom xayawaan la waaye nag dafa am leneen loo xam ne moo ko ràññeetle suñu borom moo ko ràññeetlewaat ci biir xayawaan boobu nga xam moom la bokk mu am ci leneen loo xam ne yeneen mbokki xayawaanam ci des ñoom amuñu ko mooy am nam xel di xalaat di wax waaw loolu mala amul loolu kon yàlla mooy ki nga xam ne moo bind nit ba noppi def ko la mu doon mu nekk xayawaan waaye nag wala bit ko joxaat ko nag beneen mise beneen ràññi ko ci biir xayawaan nga xam ne yeneen moroomi xayawaanam yi ci des
amuñu ko, loolu lépp suñu borom la. summa salaamaani topp ñaari musal yi te mooy asalaatu wasalaam alal muxtaar yàlla nekk ci kañu tànn te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam wal aal ak ñoñña mooy waa këram ma sahaabi yi ànd ak saxaabaam moom yonente bi al axyaar ñay ay tànneef saxaaba yi nga xam ne ay tànneef lañu ñoom ñëpp yàlla na yàlla def salaatu wasalaam ci ñoom. wa xayri man ak ngën ji ki nga xam ne baayaahu jaayante naag moom bil qalami ci xalima wa bi midaadihi ak ci daam kooku mooy kan alxadim mooy aji liggéey la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al azam te mooy liggéeykatu yonente bi gën a màgg ci ñi koy liggéeyal ñëpp te mooy Sëriñ Tuubaa. kon moom it noo ngi koy ñaanal suñ borom defal ko li mu defal yonente bi ak waa këram te mooy dolli salaatu wasalaam ci moom. wa baadu gannaaw bu ñu sante yàlla nag julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ñu baax ñëpp ñaanal ñëpp rawatina sunu jàmbaar ji di Seexul Xadim faalam xamal ayyuhal insaan yow nit xamal bi annama ci naka la nga xam ne yaquluhu dana wax ko al lisaanu làmmiñ yaasimuhu dana musal ko al mantiqu mantiq in tuallima bu fekkee dañ koo xamlu dana ko musal min xata in ci njumte xat xaala wax na haza lii al ulama boroom xam-xam yi. waaw kon yow nit ki xamal ne làmmiñ wi nga yor la cay génn di ay baat te am xel togg ko rabb ko di mantiq la cay génne loolee mantiq maanaam xam-xamu mantiq bu fekkee jàng nañ ko te xereñu ko nañ ko war a xame ñu xamee ko day musal làmmiñ wi ci muy def ay erreur wala muy juum maanaam xel mi lay orienté jubbanti ko ba nga xam ne bu ràbbee ba teg ba làmmiñ wi di ko wax loole du génn ñu naan lii am na njumte wala yu mel noonu mantiq loolu lay jëriñ. ni la ji saa ngir lii allaftu taalif naa fii zal fànni ci bii fànn te mooy fànnu mantiq bi taalif naa ci maa loo xam ne fii si nekk na ci moom ismatun ak mucc bi doonu shay ni ci lu dul ak ñaaw. waaw moo tax ñu taalif ci téere bii di inshaatul uqul min iqaalil fudul. waaw mu doon loo xam ne daal ku ko jàng te xereñe ko rek comme ni ma ko waxee léegi yàlla mën na laa musal sam xel ba xaj na soo waxee dana nekk lu jub daal. alaftu taalif naa zal kitaaba bii téere yaa ixwaani yéen samay mbokk li wàcc rabbi ngir jëmmi sama borom taalibal xufraan mbir mu may aji sàkku ak njëggal. kon ngeen xam yéen mbokk yi ne téere bii di inshaatul uqul min iqaalil fudul dañ koo taalif ngir yàlla rek tax waaye nag maa ngi ciy sàkku suñ borom defal ma ak njëggal. sa maytuhu tudd naa ko aqi yow sama mbokk bi inshaatil uqul ci insaat mooy tekki wala boyal wala boog ak tinki daal tinki xel yi minal iqaal. waaw ci niñ ko takke woon maanaam ci misaal iqaal mooy ak rët wala tënk wala takk yu mel noonu nga xam ne saddahoo takkoon na ko daawul xuqul jàngoro yi neen. waaw xel mi comme ni ma ko waxee rek ci njëlbéen gi leeraloon naa ko su fekkee dafa am lu ko gaar te mooy fam war a orienté wu fam war a jëm ci fu baax jëmu fa maanaam am na lu ko gaar am na jàngoro ju ko gaar te mooy jàngoro yi neenu nekk ci ay caaxaan loo xam ne amul benn njëriñ loolu day mujj da koy tënk ba ca loola rek lay nekk da ciy mujj daal di nekk day mujj loola nekk feebar ci moom. waaw tënk ko daal léegi nag nga ñëw tënk ko ci loolu nag mu daal di wér nag jug jëm ci lu ko amal njëriñ noonu la ñuy tuddee téere bi kon day mel ne fànn bi mu jëm tamit mantiq loolu lay def am xel maanaam da koy jële ci ay maanaam ay xalaat yu suufee wala yoo xam ne day doon lu jubadi wala yoo xam ne du dëpp ak xel wala yu mel noonu yu amul benn njëriñ léegi dugal ko ci nag loo xam ne nii am na njëriñ. wa barik yàlla ngay barkeel allahumma yow sama borom fii ci téere bi wàcc xal yàlla ngay def sawaabuhu ab yoolam xayra sawaabin muy ngën ci ab yool mukmal ba di bu ñu matal. waaw yàlla suñu borom def ci téere bi barke yàlla na yàlla def téere bi mu nekk téere boo xam ne daal day am ab yool waaye yool ba bokk ci yool yi gën ci yool yi nekk yool bu mat. loolu nag yàlla ko yàlla def bi jaahi cheikhina ci daraje sunu sëriñ ba te mooy xadimul Mustafa kii aji liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy sëriñ Tuubaa man
sëñ Tuubaa mi nga xam ne xubbuhu ak bëggam ni'matu rabbi xéewaluk sama borom la ni'matu rabbi xéewaluk sama borom shifa saafara la ba tey bëgg sëñ Tuubaa ak xéewal la goo xam ne rek yàlla moo koy defal nit ki rek mu am ko waaw bëgg sëriñ bi loolu yombut kon ku ko am ku nekk da nga xam ne xéewal la goo xam ne suñu borom moo la ko defal tey day saafara kon foofu la muqaddima bi jeexee ñu dugg nag kon ci téere bi dëgg-dëgg ixtilaaful ulama yi wuuteeg boroom xam-xam yi fii jawaazil ishtigaali ci daganuk ak soxlawoo ak ittiwoo rek bil mantiq ci mantiq xam nga xool boroom xam-xam yi dañoo am ak wuute ci mantiq ndax wares na ko jàng wala déet am na daal ak wuute ci boroom xam-xam yi buntu bi nag ci loolu lay wax kon xunaaka nekk na foofee man koo xamee ne nii yu xarrimu day araamal ishtigaala ak soxlawoo bil mantiq ci mantiq allazi mantiq bi nga xam ne ara danaa gis alxalaala dagan nga waaw dagan nga mooy gis naa man daal li ma gis man xañ na doo boroom xam-xam boo xam ne àgg na fa ñee àgg waaye man li ma gis ci kamtulaayu li ma déggee ci boroom xam-xam yëpp ak li nga xam liir naa ko daal gis naa ne mantiq moom jàng ko lu dagan la wàññiwul dara waaye daal am na ñoo xam ne moom dañoo araamal jàng mantiq waaw ñooñu ñen waxoo moom ak nawaabi mooy nawaabi waaw nawaabi waaye yaraa dana gis ba tey at taxrima araamal ga ibnu salah ki ñoo ibnu salah moom it loolu la gis wat lu bon na nga sàkk olu mën ay xam-xam waaw kon ñoom dañoo gis ne jàng ko dafa araam xaj na la tax ñu wax ko mooy mantiq boo xam ne xaj na dafa rax waaw comme yenn falasifi yi yañ cay dugal xaj na nit ki bu fekkee amul benn niveau bi wala boog amul niveau lu yàlla mën naa dem ba mu jural ko ak weddi yàlla ñoom xaj na loolu moo tax ñu ne kon waree su ko far jàng waaye bu dee xasaal yi nag moom laay wax fii daan ne jaasa dagan na moom mantiq mooy wares na koo jàng daal man bu la neexee nga jàng ko bu la neexee nga bañ koo jàng indal xasaali fa xasaali moom sax day mel ne gis na ne jàng gi sax moo gën waaw ndax da lay dimbali yow mi ko jàng rawatina siyama rawatina allazi ki nga xam ne yakmulu dana mat aqluhu am xelam wasi diinin ba noppi nekk boroomu diin xus na nga jàpp waaw su fekkee am nga diine yaa ngi sàmmonte ak diine waaw jàng nga daal ba xam li ci alxuraan ak sunna ba noppi ku dëgër nga dara du la mën a jaaxal loolu boo ko jàngee dana dimbali ndax nga mën a am ay lay am ay argument yoo xam ne ku jugati di am lu muy wax ci diine wala yu mel noonu da nga ko mën a tontu ndax ci wàllu xel la jëm waaw kon loolu mooy buntu bi jëmoon ci wuute gi nga xam ne boroom xam-xam yi am nañ ko ci ba xam mantiq waris na ko jàng wala déet ñu jàllaat kon ci beneen faslu kon faslun lii ab dog la fii aqsaamil ilmi ci xaaji xam-xam xat qussima séddaleef na al ilmu xam-xam li qismatayni mu jëm ci ñaari xaaj indal manatiqati fa boroom xam-xami mantiq yi doona may ni ci lu dul fenn waaw xam-xam ci jëm boppam bu dee ci mantiq ñaari xaaj la fa summiya tuddeef na al awalu bu njëkk ba bil qadim ci al ilmul qadim mooy xam-xam boo xam ne naka jekk rek mi ngi fi woon yoonu doomu aadama nekku ci waaw nit daal amu ci xam yoonum nekku ci waaw jiitu na ko juddoom jiitu na ko sosom ka ilmi rabbina lu mel ne xam-xamu sunu borom al alimi aji kaw ar rahim moom mi nga xam ne mooy aji yërëm jaam ñi waaw loolu xam-xamu sunu borom moom du xam-xam bu sosu moom xam-xam bu fi nekk la naka jekk waaw jiitu sosug doomu aadama kon loolu yoonu nit nekku ca mbirum sunu borom la wa summiya tuddeef na kon boobu mooy bu njëkk wa summiya tuddeef na athaani bu ñaareel ba bi ilmin ci xam-xam xaaris buy aji sosu waaw ka ilmi kulli basharin nekke xam-xamu mboolem mbindeef mboolem nit rek waxaddis na nga nettali na nga waxtaan na nga xibaar daal waaw xam-xam bi ko ñaareel nag mooy safaanu xam-xam bee mooy xam-xam bi nga xam ne dafa sosu ndax doomu aadama dafa sosu ba mu sosoo am ay xam-xam yoo xam ne dafa sosu àndaale ak sosom waaw mooy mu am loo xam ne maanaam bi mu sosoo ba nekk yàlla da koo jox waaw mu nekk ab xam-xam gis ngeen ma joxe ci misaal rek comme wa allama adama al asmaa kullaha waaw gis nga loolu xam-xam la nga xam ne suñ borom moo ko xamal
yonent yàlla aadama waaw aadama xam ko te malaayika yi sax fi ne nekku ñu di ko xam kon loolu xam-xam la waaye xam-xam bu sos la suñu borom moo ko sos nit xam ko comme ni nga xam ne moom nit noonu la soso kon xam-xam boobu noonu la soso ak mboolem façon xam-xam yi am yëpp rek ci am ci maanaam ci xaraleeg doomu aadama wala ci xam-xamu doomu aadama yëpp day dugg ci loolu kon ñaari façon xam-xam yooyu mu am bu njëkk bi leeral naa ko yoonu doomu aadama nekku ci bi ñaareel bi nga xam ne dafa sosu nag boobu nag ci la ñuy wax waaw moom ni ci al ilmul xaadis boobu dafa am ñaari façon moo tax anwaaul ilm xeeti xam-xam alxaadis bi aji sosu waaw xam-xam bi mu lu mujjee wax fii te mooy bi sosu dafa am ñaari façon moom it al ilmu xam-xam fil mantiq ci mantiq xaadisun aji sosu la kama xadasa comme ni mu sosoo shay'un mbir gayruhu mu bokkut ak moom wal taalama na nga xam bu ñëwee al ilmu fii mooy xam-xam bu ñaareel bi laa bëgg wax maanaam xam-xamu doomu aadama loolu xam-xam bu sosu la comme ni nga xamee ne ni noonu la doomu aadama bi ko téye sosoo noonu la meneen mbir sosoo ci misaal noonu la garab sosoo noonu la asamaan sosoo noonu la leneen sosoo xam-xamit noonu la demee maanaam mbir la mu sosu dal comme yeneen mbir yi ni mu sosoo waxoo moom ak yow sama mbokk naaw aani ñaari saar la maanaam ñaari façon xam-xam moo am kaana nekk na al awlu bu njëkk ba summiya di tuddeef ko tasawuran mu nekk tasawur waaw wala bu la neexee mën ngaa wax ne kaana nekk na al awlu bu njëkk ba tasawuran di tasawur summiya tuddeef na ko tasawur moom xam-xam boobu fii maa nga xam ne yoon xal def na ko toxal waaw kon bu njëkk bi moom la ñuy wax ak tasawur danañ ko leeral wa thani bu ñaareel ba xat summiya tuddeef na ko bi tasdiq la dal manatiqati fa boroom xam-xam yi mantiq yi yaa rafiq yow sama àndandoo bi ko ñaareel nag moom la ñu tudde ak tasdiq lu ci nekk dana ko leeral waaye na nga jàpp lool rek kon ñaari façon xam-xam yooyu ñu am al maanaa tasawur ak tasdiq ama tasawur ndaal tasawur la taarifi maanaam xamle ga idraaku shay'in mooy xam mbir idraak mooy xam wala jot waaw jot mooy xam rek mbir mi nga xam ko mu teew ci yow daal teew ci sam xel idraaku shay'in mooy xam mbir wala jot mbir mufradin mu di muñ benn nga xam ne du ñaar du ñett maanaam menn mbir la daal ma'luuf ba di buñ miin mooy loo xam ne rek danaa jox léegi leeral mooy ka suuratul ibli nekke melaw al ibil nag mooy gëléem melaw gëléem suura mooy comme photo image daal waaw wal insaan ak nit waaw wa suuratu sams ak melaw jant léeg-léegi nag yow miy déglu ma di la leeral tuuti maanaam bu ma nee melaw li ma jublumaa wax melaw yi ci aju yëpp wala yu mel noonu maanaam comme jëmm jël lëng rek moom la ñu tuddee as suura ci buñ ko doon firi ci firiinu gàtt nag mooy photo rek waaw boo xoolee ci misaal buñ ñëwee gëléem rek waaw bu sam xel demee ci gëléem rek xam nga da ngay sa xel la muy imagé mooy gëléem ga rek waaw nga daat koy gis noonu mun a lëng ak guddaayam ak i tànkam yu mel noonu maanaam loolu mooy jëmmi suura ba léegi nag loolu la ñuy tuddee maanaam tasawur waaw nga xam ne menn mbir mi rek waaw bu ci sam xel demee image booba day daal di teew ci sam xel bu ko defee nga daat koy mën a jàpp xam ne nee la mel loolu la ñu tuddee maanaam tasawur moom laa jox misaal loolu ci misaal kon bu doon gëleem comme noonu bu doon nit it bu ñëwee nit rek sa xel da ngay daal di xam ne nit jëmu ju taxaw la nii tànk yéen ci suuf loolu et cetera waaw ci misaal bu ñëwee samsu nag mooy jant bi ba tey da ngay daal di xam ne jant bi bi nga toogee sa xel dem ci jant rek da ngay daal di xam jant bi ni mel da nga xam ne kon jant bi dafa mel ne nag lu ron ci yow boo koy xool noonu mu mel bu dee ci asamaan si loolu ñu tuddee maanaam tasawur nga xam ne mooy ni nga ko xalaate rek ni nga ko xamee rek moom mbir ma mu nekk lenn waaw teew gi muy teew sam xel noonu loolu ñu tuddee maanaam tasawur moo tax usurati sams ak melaw jant bi ay axwaan yi yéen samay mbokk
kon fa mufradaatu haadihi benn yii mooy al ibil ci misaal ibil nag mooy gëléem gi wala nit ki wala jant bi comme noonu ma ko waxee nga xam ne leen lu ci nekk menn mbir la yooyu noonu taxduru day teew bi dihni ci am xel xinda zikriha fa ak tuddam wala fa ak xattalikom daal wasal ni laaj ma waaw waaw bu njëkkee-jekke daal ne la nit maanaam da ngay daal imaginer nit nam mel jëmm ja léegi noonu bu ñu nee gëléem nga imaginer gëléem nga jëmm ja léegi noonu nam mel loolu kese te rombogoo ko weesoo goo ko foofu nga ci toll ci étape boobu kese moom la ñu tuddee maanaam tasawur ci mantiq bu ko defee nag ñu jàll wax leen li ci topp te mooy amma isal xukmi bu fekkee nag ab atte xad warat rod na alayha ci kaw mufradaat yii ma wax fii waaw te mooy al ibil gëléem wala nit wala jant wala leneen lu mën a doon rek te nekk benn jëmmu kese waaw nga xam ne loolu ñu koy tudde tasawur léegi nag bu fekkee nag waaw bu fekkee nag bu fekkee nag da nga caa wax dara maanaam da ngaa jël ab atte teg ko ca kawam su boobaa moom la ñuy tuddee atte boobee moom la ñuy tuddee at tasdiq moo tax mu ne fa zalika loole at tasdiq nag mooy tasdiq qultu wax na laa fanat déet ak fen ci loolu ma la wax waaw bi nga avancé ak gëléem sam xel daal di xam lan mooy gëléem mooy jëmmi gëléem na mel noonu rek waaw kon loolu ñu tuddee at tasawur léegi nag bu fekkee am nga leneen loo ca teg nag waaw ci misaal nga ne gëléem gi daa mën a yenuy bagage wala gëléem gi daa nag day dox ba sonn wala nangam loolu ñu tuddee tasdiq moo tax ka xawli ko lu mel ne soo wax ja nga ne asamsu jant bi tu di u day leeral waaw xam nga bi nga ne asamsu kese nag mooy jant nga xam ne loolu moom mufrad la menn mbir la mu teew ci sam xel nga xam nam bindoo waaye nag boo jàllee nag daane jant bi day leeral waaw kookoy loolu maaluma ba nga ca teg leneen la nga ca teg te xam ne am na atte boo xam ne nii andi ko ci gannaaw menn mbir moomee loolu la ñu tuddee at tasdiq ci mantiq wal ibilu gëléem ba tey taxmilu day yenu asqaalan ay maanaam comme ay cëf ka daal mbir yu diis waaw loolu boo ko ci tegee bi nga ne gëléem day yenu yu diis day yenu ay bagage yu mel noonu loolu gis nga moom la ñu tuddee at tasdiq wala tasku te du jàmbat almalal yoqet du yëpp ay information yoo xam ne bi nga nee gëléem gi da nga ko caa teg kon loolu ñu tuddee at tasdiq waxaa kasaa nekk nii comme dama laa joxoon misaal ci nit jox la ci gëléem jox la ko ci jant bi moo tax ma lay andil lu ci nekk bi nga andee at tasdiq ci moom waxaa kasaa nekk nii al insaanu nit yantiqu day wax maanaam nag day tudd day xalaat di wax kon fasa lii xukmun ab attale alal afraad ci benn yi ma waxoon fii mooy gëléem ak jant beeg ak nit ak yu mel noonu yaa ax yow samb xosaa na nga jàpp boo ne nit kese sam xel am na imagination bu mu lay jox ci nit waaw da ngay xam ne kun ko taxaw la waaye nag boo ne nit day wax ko information ba nga xam ne da nga ko caa teg leneen la nga ca teg muy benn atte boobu nga xam ne da nga ko maanaam bi nga waxee nit da ngaa jël teg ko ca loolu la ñuy tuddee at tasdiq comme ni ma ko misaale woon ci gëléem ak jant bi kon loolu mooy li jëm ci ñaari saari xam-xam yooyu nga xam ne moo am te mooy at tasawur wa tasdiq laa budda munta ñàkk nag min taqaddum at tasawur ci jiitu at tasawur alayhi ci moom at tasdiq fil wataxi ci ak tëralin waxis na nga qiyaas wa fakkir na nga xalaat ba tey laa budda munta ñàkk minhu ci moom waaw minhu ci moom maanaam ci loolu ma la wax ndax innahu naka moom tasawur muqaddamun lu ñu jiital la taban ci jikko ala tasdiq ci tasdiq sawfa taalamu xal seen nga xam waaw kon ci niñ ko jàngalee ci mantiq at tasawur lépp loo man di def moo xam da ngay bind moo xam da ngay jàngale moo xam da ngay loo mën di def rek maanaam tasawur nga war a njëkk a def ba noppi tasdiq doog a ñëw waaw bu fekkoon ne léegi da ngaa bëgg a wane ne
nit day lekk day naan xam nga la ngay njëkk a def mooy nit ngay njëkk a wax ba noppi da nga ne nit da nga wax nit waaye boo tawee itam daan ne day lekk day naan yu mel noonu munuñoo daal di xam kon li ngay wax lu mu doon kon il faut nga ne nit ba noppi mooy da ngay njëkk a indi ak tasawur ba noppi waaw kay doo ko jàll nag ca la nga cay atte nit waaw ñu xam ne nit nga wax ba noppi nga ne day lekk day naan day sonn day bind day nangam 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 waaw kon loolu mooy li ci nekk tasawur moo war a jiitu ci niñ ko tëralee ci wàllu xam-xam mantiq moo war a jiitu ak tasdiq waaw moo tax wa fi dirasati ci wàllu njàng boo jàngale wala yu mel noonu wa fi taalif ak lu mel ne ci taalif booy taalif wa xayrihi ak yu bokkut ak taalif ba tey xaddimhu jiital ko moom ak tasawur fi sufufi ci biir sàppe yi mooy toujours moom moo war a jiitu moo war a ne ci kanam su ko defee nag loo cay teg doo ko caa teg ndax lañ cay teg moom ay atte la waaw kon il faut que da ngay indi la ñuy atte ba noppi doog a indi jëmmi atte yi nga xam ne moom mooy dal ca kawam kon loolu mooy li ci nekk léegi nag wan sub na nga askanal kilayhima ki képp ci ñoom ñaar te mooy tasawur wa tasdiq ila daruri mu jëm ci ad daruri wa nazari ak nazari wala tab odan na nga sori an zuri walis neen boo ko defee nag ku mën a doon ci ñoom ñaar moo xam muy at tasawur wala muy at tasdiq mën naa ñëw nekk ad daruri yi mooy loo xam ne nii danaa ko leeral ci kanam soo ko waxee rek dañ koy daal di xam maanaam laajut di xalaat daal moo tax moom laay leeral nii ndax lu ci ne su ma ko waxee dama koy leeral ci beneen biir bi ci topp moo tax kon moo xam muy tasawur mën naa ñëw nekk daruri wala mu ñëw nekk ak nazari wala jëmmi tasdiq it mën naa ñëw nekk daruri mën naa ñëw nekk ak nazari ma leeral nag lan mooy daruri ak lan mooy nazari ama daruri yu ndaal daruri fama mooy loo xam ne laa yomalu defut jëfloo al fikru xalaat fii ci moom kun nekkal dawaa man toujours taqilu di xellu nga xam ne bi xay su maxnaahu ci fu mu fi maanaam ak yow sama mbokk sa yudragu xalset ne nañ ko jot in utliqa bu fekkee dañoo boyal laf su baat ba wada na nga bàyyi man ñi nga xam ne xëta ko dañoo xotti war ma waaw kon darawur yi mooy loo xam ne buñ ko waxee rek fa saasa da nga koy daal di xam ndax day lu yomba yomb lu yomba dégg loo xam ne daal amul loo xam ne daal laajut daal na ngay sonal sam xel di ci xalaat buñ ñëwee ci misaal buñ ñëwee suuf rek fa saasa da ngay daal di xam suuf waaw du ci nekk di xalaat buñ ñëwee oto fa saasa nga daal di xam oto ndax fekk na yàgg nga dugg ci oto yu mel noonu waaw loolu ñu tuddee ad daruri mooy xam-xam boo xamee ne nii buñ ko waxee fa saasa rek da nga koy daal di xam nga xam ne yow doo ci nekk di ci xalaat di ci jëfandikoo sam xel mu lay sonal yu mel noonu loolu ñu tuddee ad daruri kon ak tasawur mën naa ñëw nekk ko comme noonu ma ko misaalee ci misaal bu ñëwee comme oto rek da ngay daal di xam oto brique ciment waaw la nga xam ne nag mooy at tasdiq it mën naa ñëw doon ko waaw ci misaal boo ne oto day paan xam nga paan moom waaw kon la nga ca teg fa sens da nga koy daal di xam da ngay xam ne oto kon day paan fa sens waaw mën naa ñëw it nekk at nazari yi moom lay bëgg a leeral waaw in kaana bu nekkee maanaahu maanaam yaxtaaju di aajowoo ila taamul jëm ci ak settantal fa huwa moom nazari yi mooy nazari waqil na nga xellu waaw su fekkee nag léegi lay contraire ba moo am mooy bu fekkee boo indee tasawur boo ci misaal buñ ne boo jékki-jékki woon daal di wax benn mufrat benn menn mbir wala benn baat boo xam ne rek loola moom il faut que day laaj nga xalaat ci waaw xam nga loolu kon boo jékki-jékki woon daan ne majarra mooy galaxie xam nga loolu galaxie waaw day laaj nga xalaat na tekk lan mooy galaxie xool dictionnaire bi wala nga tàppi Google xool moo wax leen majarra mooy bërëb boo xam ne nii ay biddiw yu bëree bëri dañ fay daje waaw te biddiw bu nekk daanaka mën naa toll ne jant bi wala mu ëpp ko yu mel noonu xam nga loolu waaw il faut que day laaj kon pour nga xam majarra jékki-jékki na majarra rek nga xam lan mooy majarra waaw loolu il faut que day laaj kon waaw ci kaw bu fekkee amoo ca loola information laa bëgg a xam la maanaam loolu laa bëgg a wax waaw ci ala kulli xaal daal an nazari mooy loolu mooy loo xam ne laaj na day laaj ak settantal taxaw seetlu ab diir waaw boo koy xam nga doo koo xam waaye du doon loo xam ne moom daa fekkoon buñ ko waxee rek façon nga daal koy xam loolu moom mooy daruri waaye loo xam ne buñ ko waxee il faut que day laaj nga xalaat ca bu baax a baax doo koo xam loolu ñu tuddi an nazari su ko defee nag moom
tasawur bi ma doon wax léegi mën naa ñëw nekk an-nazari mel comme noonu ak tasdiq bi ma doon wax léegi mën naa ñëw mel comme noonu kon noonu la demee. amal la si daal la nga xam ne nag yashrahu dana expliquer dana leeral maanaam mufrad fa zaaka loolee qawlun wax la shaarixun buy aji sara buy aji leeral rek laa taxtat bul jalgat waaw. waxoo moom muarrifun moom la ñuy wax ba tey muarrif mooy aji xamle waaw. su ko defee nag li nga xamee ni nag mooy tasawur te mooy menn mbir mi comme ni ma la ko misaale ci gannaaw ni ma la ko leeral ci gannaaw la koy expliquer maanaam la koy leeral waaw loolu ñu tudde ci mantiq qawlun shaari waaw ci misaal bu fekkoon da nga ne nit xam nga nit loolu tasawur la léegi nag nga bëgg a xam lan mooy nit il faut que day laaj xam nga jël dictionnaire wala nga bind ko xool ci ni ñuy jàng ni ñu xam ne al insaan xayawaan naatiq wa huwa nangam expliqué leeral la yooyu lay def loolu ci mantiq moom la ñuy tuddee xawlun shaari mooy wax joo xam ne da lay expliqué da lay leeral moom mufrad mi moom mbir mi menn mbir mi. wa amal muusilu daal aji àggale ak yow sama mbokk ila tasdiq jëm ci tasdiq fii maa ja la nga xam ne yoqalu def na ko xellu foofu moom summi ya da ngay continuer nag maanaam da ngay jàll ba ci beneen bayt bi ci beneen bayt bi foofu la wax ji leere foofu moom summi ya ngay andi waaw foofu moom summi ya tuddeef na ko inda ulama il mantiqi fa boroom xam-xam bi mantiq ya tudde nañ ko bi xujjatin ci xujja wa bi dalil ak ci dalil aw wala qul waxal bi burhaan ci burhaan ayaa xalili yow sama xarit waaw. léegi nag la lay yóbbu ci nga mën a jël atte bi teg ko ci kaw menn mbir ma waaw maanaam la nga xam ne moo lay yóbbu ca loola loolu ñu tuddee xujja wa dañ ko xujja mooy aw lay wala ñu tuddee ko dalil waaw mooy tegtal wala ñu tuddee ko burhaan ba tey danañ ko tuddee xujja danañ ko tuddee dalil danañ ko tuddee burhaan wala tafhaman na nga comprendre maa la nga xam ne xultu ko wax naa ko wasaddiqite na nga dëggal ma jox la ci misaal daan ne taxayurul aalam soppikub aalam bi aalam mooy aalam nag mooy adduna bi rek waaw taxayur bi ci am maanaam changement bi ci am nga xam ne mbir yi nag day changé ak di wëlbatiku di soppiku loolu xujjatun aw lay la ala xuduusihi ci ak sosom haada lii dalilun tegtal la xoqi la boobu xellof na ko waaw. xam nga boo demee ba ci kanam am na buntu spécial bu ñuy wax buntu qiyaas boo ne al aalam mutaxayyir adduna bi day soppiku maanaam day changé te wa kullu mutaxayyir xaadis te lépp luy soppiku na nga xam ne loolu maanaam nag lu sosu la kooku la nga ciy dégg directement mooy al aalam mutaxayyir la nga ciy dégg mooy al aalamu xaadis mooy adduna bi maanaam dafa doon lu sosu kon li lay yóbbu ci nga mën a expliquer atte yi nga xam ne moo aju ci al mufrad te mooy maanaam tasawur menn mbir ma ba nga mën caa leeral wax ca la nga cay wax te mu doon dëgg loolu la nga xam ne moo la ci yóbbu moom la ñuy tuddee maanaam jëmmi xujja waaw nga xam ne da ngay indi lay wóor ci misaal bi nga ne adduna bi nag day soppiku te lépp luy soppiku maanaam dafa sosu kon su boobaa atte ba ngay indi mooy kon adduna bi daal moom daa sosu waaye gis nga ne andi nga wax joo xam ne nii aw lay wóor la woo xam ne mën nañ koo jàpp ndax da nga ne al aalamu xaadis waaw adduna bi maa dafa sosu waaw bi nga ne al aalamu aalam bi mu nekk mufrad kese mel ni mbir kese ci ni nga koy imagé léegi daal ne xaadisun aji sosu la waaw kooku xaadis boobu mooy atte bi nga xam ne moom moo dal ci kaw aalam nekk at tasdiq ci niñ ko leerale léegi waaye nag la tax nga mën a wax loolu mooy li ma la wax nii mooy da nga andi xujja da nga andi qiyaas teg ko ne al aalam adduna bi mutaxayyirun aji soppiku la te au kul mutaxayyir lépp loo xam ne dafa soppiku rek lépp loo xam ne nag maanaam nag day changé waat rek loolu xaadis la waaw maanaam mbir la mu sos bu ko do su boobaa na nga daa cey dégg na ko nekke al aalamu adduna bi daal xaadisun aji sos la waaw boo demee ba ci kanam
incha allah loolu lépp dana gën a leer booy doo ko tàmbali nag xaj na mën naa doon lu xaw a am tàqit mën naa doon lu compliqué ci yow ni waaye booy def nànk-nànk rek incha allah lépp dana leer kon xam naa ñu yemale fii buntu bu njëkk bi yàlla na yàlla defal dégg ak topp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu